Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ñun ñëwuñu fi en tant que premier ministre pour wax ci technique conseil interministériel yi sax am nañu yéene fii ak at wala ñaari at mu demee neneen nu dul nii ndax bëri lu ñu fi wax loo xam ne ay techniciens ñoo waroon daje liggéey ko tënk ko def ko ci ay documents mu yegsi ci table décideur bi pour moom mun a jël décision kon même format conseil interministériel yi li mu firnde mooy liggéey bi niñ koy doxalee ci approche bi jàpp nañ ni du noonu kon ñëw ñu fi en tant que technicien bu dee mbirum wàllu techniciens yi fi exposé ñooñu ko gën a xam foofu tamate nañ bu dee ci wàllu administration ñoom préfet gouverneur yi ngi fii tamate nañ ko kon suñu fiy ñëw dañ fiy ñëw en tant que autorité politique te politique nag baaxewul di dugg ci détails yi waaye day xool li nga xam ne mooy li ñu war a jël ci orientation ak décision pour mbir mi ñoŋe ñu jàpp ni faaw rek état bi monter en puissance faaw état bi gën a am dëgërlaay ak taxawaay ci mbir mi te dina ko am bu soobee yàlla loolu dafa laaj nag ñu am moyens yi nga xam ne jumtuwaay ak koppar boo xam ne moo ñuy dooleel pour ñu mën koo def loolu ni mu amee ci domaine bii la amee ci yeneen domaine yépp nag moo tax suñu premier pari ñun mooy régler le problème du financement endogène de nos politiques publiques te fépp foo xam ne suñu koppar a nga fa dinañ ko fa jëli bu soobee yàlla moo xam ci suñu ressources naturelles yi nga xam ne ñu ngi koy saaxe wala yokk suñu capacité mobilisation ci wàllu l'impôt réduction du train de vie de l'État waaye it xaalisu réew mi nga xam ne nekk na ci loxo yi mu warul nekk ay nit randal ko lépp dinañ ko def pour alalu réew mi ñu mën koo dajale orienté ko ci besoins sénégalais yi buñ ko amee it ñu fexe ba fi mu war a dugg mu dugg fa moo tax soo jëlee anam bu mel nii wala mbir mu mel nii am na loo xam ne du suñu coobare wala mënuñu ci lu bari mooy ñëpp xam nañ ni changement climatique am na ñëpp xam nañ ni ay taw yu bari